asalaamaaleykum mbokk yi tey dañu ñëwaat ak yéen ci seen émission Ramadan et santé di tontu ci benn laaj mooy ndax mën nañu pratiquer sport ci biir koor waa sport day def ko ci biir koor mën na jur coono ndax xam ngeen ni boo waree loo naan ak loo lekk saw bi da ngay saw te saw boobu dafay génn ndox wala sport booy daw da ngay ñax boobu dafay génn benn ndox aussi si yow surtout bu dajeek tàngoor mën na jur jafe-jafe kon sport li muy baax def ko si biir koor mën na jur coono li ñu lay recommander daal soo koy def te mun nga koy préférer def après boo dogee bien que dina empiéter ce temps de sommeil mais mooy heure bi gën pour bañ a jur problème kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon bu dee da ngay def sport rek pour la forme bari na looy wut ci koor loo xam ne li ci sport loo xam ne koor gi rek mën na la ko jox ndax bu dee wàllu santé la wàllu defaraat sa yaram la koor gi dana ko liggéey su ñëwee ci wàllu conseil bi ñuy joxe toujours ci wàllu mbas mi dañuy ñëw tey ci laaj ndax laaj bari na ay vertus médicinales dinay tax deret di daw di circuler normalement dinay dindi xeetu diw yu bon yooyu nga xam ne mooy indi léeg-léeg deret yi dajaloo muy cholestérol kon soo ko dee jël dana dimbali bari na antioxydant aussi dafay renforcer système immunitaire te it antibiotique ndax dafay faj kon loolu bu dajee ci garab dañ koy daal di mën a recommander te it lu wér wane na ni laaj garab ga waxante dafay faagagal virus muy doomu jàngoro bu ñëw virus soo koy jël nag mën nga jël gus bi nga tas ko jël ci juróomi doom nga fayal ko ba mu sew su ko defee def ko ci litre ndox su xasee am waxtu mën nga saayoo lekkee nga naan ci kaasu ataaya kooku soo ko def ci kàttanu yàlla dana dimbali renforcer sa système immunitaire kon lii lañu indi woon tey di leen rappelé waat aussi masque yi ngeen war a sol ak aussi gel hydroalcoolique bi nga xam ne dañu ko war a laal seen loxo régulièrement kon suba nag dinañ ñëw ci beneen thème incha allah di xool nag su sport mënul ñàkk ban anime la war a amee jërëjëf